lay dellu ziar bu baax day ndokk ci bés bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziar bu baax tey nag ñoo ngi fii ci dëkk bi di Darou Salam Typ ñu ñëw fii ñëw ci li nga xam ne mooy àllarba ji tey jii nag sëriñ bi santaane woon li nga xam ne mooy ngóobum donga yi ak li nga xam ne mooy tool àllarba yi ñu ñëw fii nag ci li nga xam ne mooy tool àllarba Typ bi ñu fi ki ñu jàkkaarloo nag di sëriñ Makhtar Mbaye xam naa ñu bëgg koo jox ay micro rek mu sànni ay kaddu ci li nga xam ne mooy liggéeyu tool àllarba ji xam naa li mu ñu mën a wax rek ci taarix ñu gis ñu jàkkaarloo ngóob mel ne noppi na mu des li nga xam ne mooy lipp bi ñu ngi ñuy jàkkaarloo ak jaag bi bu ko rek sëñ Makhtar bu leen nuyoo siyaar la ñu bëgg rek nga wax ñu ci tool àllarba ji looñ ci mën a wax ci taarix. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu maa ngi lay nuyu si Moustapha di rafetlu si jotaay ci barab bi àllarba ji dafa nekk àllarba joo xamante ni tool boo xamante ni sëñ Bassirou Mbacké radiyallahu taala anhu moo ko njëkk a sos ci dëkk bi ba mu ko sosee ba noppi dafa woowaa dëkk bi ñëpp mu ñëw mu ne leen àllarba ji mooy seen xos kon daa bëgg ngeen fonk ko def ko muy seen yitte loolu it wax dëgg yàlla bi nga ko waxee waa dëkk bi ak li ko wër lépp ndax dëkk bi li mu boot dafa bëri ci séeréer si pël yi dëkk ñu wër yëpp ñoom ñëpp dañuy ñëw ci àllarba ji di ko def ni ko sëñ bi bëggee loolee nag wax dëgg yàlla tax na ba àllarba ji dana yaatuwaay boo xamante ni saa yu demee ba nga xam ne yëgg na fii sëñ bi xolam bi da ci sedd lool mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di suñuy baay daan ci taxawaay bu am solo boo xamante ni ñëpp xam nañ ko si Moussa Bassirou it radiyallahu taala anhu nekkoon ko xam ne daanañ ci soññi lool ruuj sax da ko daan ruuj sax si Moussa Bassirou daanañ ci àll bi fekk ruuj bu ñuy bay mu ñëw bu ñuy góob mu ñëw kon moom lu ko ñoroon la ñoo ngi leen sant nag di sant mbooloo mi fi teew yëpp di ñaan yàlla suñu borom tool bi yegg na yal na ni yegg fa yegg kaa yu baax yegg ci barke Sëñ Bassirou Mbacké radiyallahu taala anhu leneen loo laaj ñoog séeréer si ak pël yi ak dëkk yu ñu wër yëpp ñoo ko bokk ndax kilifa gi genn la te ñun ñëpp moo ñu bokk yëlif kon lu ñu defandoo lu ñu def ñoo koy defandoo lu ñu wax ñoo koy waxandoo kilifa gi genn la ñun ñëpp benn lañ pël yi séeréer yi wala fi ñëpp ay ñëwandoo dëkk yu ñu wër yëpp tabarkalla macha allah wax dëgg yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant Serigne Touba di sant Cheikh Moustapha Bassirou mu ñu yar ci liggéey di sant ko bu baaxatim bu baax ndax moo ñu jàngal lépp moo ñu xamal lépp moom rek lañ yaakaar ginnaaw ba ñu sant yàlla nekk ñoo ngi sant waa dëkk beetam ndax ñun ay dong rek lañ fi biñ fi ñëw ab ëmb lañ gàddu woon tey bu ñuy ñibbi suñu bagage buñ ko doon yóbbu fa ñu dëkk ndogal gañ jóge woon yaakaar naa ñaari camion yóbbu ko wala ñetti 30 tonnes kon nag dañuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant waa dëkk bi di sant Baye Cheikh Jam yi jëwriñu tool beetam nga xam ne dafa tërbiyee sëñ Bassirou ba mu wàccee ko moom rek la gëm moom rek la bëgg ñu koy ñaanal nag mu yàgg suñ kanam lool ndax moom lañ fi des ku ñu yaakaar ci yàlla nañu ko fi yàlla bayil ba mu am junniy at ca ànd ak wér nag ci barke sëñ Bamba ginnaaw bi ñu santee yàlla sa julli ci yonent bi di sant yàlla bu baax ba ñu yàlla boolee ci kër sëriñ Bassirou ne tax ñu sant yàlla loola kër sëriñ Bassirou ku ne xam ne leen dañoo mànkoo dañoo ànd dañoo nekk benn dongob tër bi ak taalibe bi baag ñëpp benn ñoo bokk ndey ak baay di yëkkandoo di xàccandoo di dóorandoo di sant yàlla bu baax ci lu ñu def tool àllarba mi nag Serigne Bassirou ko sosoon gannaaw ba mu fi jógee Cheikh Moustapha Bassirou gannaaw bi mu fi jógee Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér waaye bu ñu santee ñooñu bari santaat jëwriñ ji moom mi am taxawaay moom mi pastéefam li muy màggat doon mag pastéef ba mu yoroon ca mu ànd ak Serigne Bassirou moom la yor ba nëgëni di ko jëfe ñu topp ci gannaaw mu jiite bu rafet ñu ànd ak moom ci ànd ak moom bu rafet di sant yàlla bu baax di ko ñaanalaat mu am fi junniy at yu ànd ak wér ci barke sëñ Bamba léegi nag li fi des mooy sant yàlla cay doonu taalibe rek nag cay jëfe ndigal cay moytu tere fu tere ne buñ ñu fa séen fu ndigal neen nañ ñu fa séen adduna nag lenn dong lañ bokk ci mënuñ ko séddoo muy lu baax ca ku xëy di waaxu lu baax rek ngay waaxul lu baax buy ñëw na nga fexe ba takk ca lu mu gaaw na nga ca laal lu bon nag buy ñëw dawal bu ko fa xaar dawal ndax loolu lañ ñu digal loolu lañ ci lañ ñu yar moom la ñuy dunde
murit nag ndigal mooy suuxatu mooy ndox mi nga xam ne mooy suuxatu róom moom murit bu ne bu dee jëfe ndigal rek ak róom day suuxatu wala boog nun ñi nga xam ne ci lañ dund ci lañ màgg ci lañ màggate ndigal daal day suuxatu róom ndigal itam du gaañ képp kum gaañ na nga xool ba ngay jóg bañ la digalee nga jóg waaye xéewal rek nga cee tege buñ la digalee rek nga jóg ànd ak xol bu rafet xéewal rek nga cee teg ndax nun ñi ñëpp de du kenn doon ci woon dara waaye alhamdulilahi rabbil alamin bañ ànd ak sëñ bi tax na nit ñi xam na ñu sant yàlla bu baax nag santaat sëñ Moustapha Bassirou bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum yéen waa Typ ak waa Darou Salam Séréer yéen ñëpp maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant te di leen xamal ne man mi ngóor ma la nuyu ma ku dul sëñ Moussa Nawel moom laa yaakaar addina ak alaxira lépp lu mu yëkkati maa nga ca tey bu ëllëg ma rax ci dolli nag ne depuis ak ku moom gis nii da yaakaar waaye jamono sëñ Bassirou ba tey fu ma dàqu nag yóbbu ko te du amut boobaak léegi maa ngi Typ mosuma sax ak ñoom xaar yàlla ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant waaw jërëjëf. kon ba tey ñu ngi fii ci tool araba bi nga xam ne mooy Darou Salam Typ ba tey soxna yi ngeen gis wax dëgg yàlla kenn demuñu des ay jàmbaar lañ ndax li nga xam ne mooy wàllum lipp mi suba ba léegi ñu ngi fi góor ñi dagg ñu topp ci di lippi ba nga xam ne dagg bi àgg na ñoom tamit ñu topp nekk ci lipp bi wax dëgg yàlla kenn demuñu des kon soxna yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen wax rek ngeen sànni ay kàddu ci liggéey bi nga xam ne maanaam yéen a ngi ci ban yëg yéen ngeen am ba tax ngeen am pas-pasu nekk ci ba heure bii nii. asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñu ngi fii ci toolu sëñ Mountakha bi ci lipp ñu xëyee ba tey ñu ngi ci liggéey bi bëgg a liggéeyal Serigne Touba rek am ci yëg-yëg bu fort sax lool sax di ci def liñ mën ak liñ mënul soo ba tey ñu ngi fi ci liggéey bi waaw yàlla nañu suñu borom boole taxawoo ñu fekke ko ay déwén yu bëri rek sëñ Mountakha suñu borom yàggal ko fi yokku wéram ci barke borom ak bépp jullit ak bépp mboolem taalibe rek jërë ngeen jëf bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim barke borom Touba ñu ngi nuyoo bu baax di sant yàlla julli ci yonente bi gën gi mi ndeef di wax jërëjëf Seexna Ahmadul Xadim jërëjëf Seexna Ahmadul Xadim jërëjëf Seexna Ahmadul Xadim di waral cant googu mooy lii mu ñu boole ci boppam te mënaluñ ko suñu bopp ah alarba ji nag laaj nga lu ma sa war a tontu ndax toolu alarba ji kat day cosaan loo xamante si nii ci sëñ Bassirou la tàmbale woon ba fi mu ne nii yàlla na continuer bu mu dakk ci barke borom Touba sëñ Bassirou daan na wax ne Typ mooy dundal Touba maamam ci la sose alarba ji ma ci ñun nag suñuy jamono ak Serigne Moustapha Bassirou ñun lan tombeel waaye saa bu ne téeméeri barigo yi moom dana ko jële fii yët ko sëñ Abdou Lahad ne bis bu ne Allahu akbar daal la ko saxale woon bis bu at mu jot téeméeri barigo yi Typ lay jóge leneen lu cay topp ci yeneen alarba ya ñuy ñaan nag doxin woowee gën a yàgg ci barke Serigne Touba sëñ Mountakha mi nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér loolee sëñ Moustapha Bassirou suuxatoon moom it bu mu ñëwee delloo ko gannaaw da koo gën a jëme kanam ma defal la benn kii bu ndaw rek loo xam ne sama mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne ay ndaw lan xam ne fekke wuñ cosaanul àllarba li ko sos laa koy baaxe am magama ko baaxe woon te sëñ Bassirou daa ma sa wax góor gu ñuy wax maam Aliou Fall fii la nekkoon ci Typ daa nekkoon ci daara ji yàlla dogal na nag bàyyiwu fi njaboot waaye nag ku bëgg sëñ Bassirou la woon ku doyloo woon sëñ Bassirou daf ñoo woo maag benn sëtam bu nekk fii ku ñuy wax Cheikh Samb ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëñ Bassirou de nee na moon Aliou ma ne ko Mbàkke mu ne ma bu la nit rombee di daw aw xel nga ne ko foo jëm mu ne la àllarba ja nee na xelul topp ci moom bu mu la raw waaye na ne waneen xel wudul woowa yow Aliou na nga ci doxe sa sago kon nag sama mbokki taalibe yi ñun gone yi nga xamante si nii fekkewuñ cosaanul àllarba loolu sëñ Bassirou gisoon ci àllarba ba tax mu ne boo gisee kuy daw aw xel nga ne ko foo daw jëm mu ne la ci àllarba ja nee na xelul topp ci nañ leen gën a góorgóorlu ci àllarba yi képp koo xamante si ni fa nga nekk toolub àllarba nga fa ngay bay na nga ci gën a góorgóorlu gën cee xar sa tànku tuwéy gën a takk feddali sa laxasaay képp koo xamante si nit àllarba yi léegi dafa yaatu ndax taax yi am na àllarba yoo xam ne dañ koy laaj muy doon weccet boo xamante si dañ koy dajale
chaque année ñu jébbal ko fii jébbal ko ka fa nekkal sëñ Touba. àllarba yooyee maa ngi baaxee ñëpp sama classe gi maam ñu bañ koo sàggane képp ku ci ñëwati ci yow di la laaj àllarba doon boo amee fukk def ca boo amee ñaar fukk def boo amee téeméer def ca ba junni bul ba million bul xeeb dara àllarba daal bokkut ak lu dul àllarba te ndax yiwa ngi ci woo xamante si nii amul lenn lu dul àllarba ñu ngi sant yàlla nag di sant bu baax sëñ Moustapha mi ñu boole ci yow yi yow moom fii nga nekkoon ak ñun di suñu bokkum taalibe waaye ñu ngi ñaan yàlla barkeel sa liggéey yàlla gën laa defal sutura defal yokk say teraanga ci barke Serigne Bassirou lii daal lan amoon ci àllarba di ko ci jotali asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw ba tey kon ni ñu ko waxee woon rek ba tey ñu ngi fii ci Darou Salam Typ jàkkaarloog Serigne Demba Fall Serigne Demba Fall nag yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko muy ko am Pastef tey nag ñu bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy tool àllarba ji ndax gis nañ ne ci suba ba léegi ñu ngi ci tool bi di góob ba dagg bi àgg na ñu nekk ci wàllum lépp mi léegi nag gone yi nga xamante si nii tey jii maanaam ñoo toll ci am kattanu mën a liggéey tey seen waajur ya jëloon seen doole yëpp defoon ko ci li nga xam ne mooy liggéeyal sëriñ bi ba dem ba mënatuñ tey gone yi des fi sëñ Demba lan ngay wax ci tool àllarba ji ak tamit lan ngay soññaat ndaw ñi nga xamante si toll nañ ci seen digg doole te war a liggéeyal sëriñ bi def na nga xam ne noonu la seen waajur yi daan def kon sëñ Demba bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen bu baax a baax tey sant yàlla bu baax it tey ñaanal suñu sang bu baax bi suñu borom bu dal aw fanam tamay ko wér ci liggéey bi Serigne Touba bi mu ñuy liggéeyloo muy li suñu sedd suñu xol lool di lu ñu rafetlu lool it ak mbooloo mi fi dajale yëpp mbokki taalibe bi yëpp ñëw nañ fi góor ak jigéen mag ak ndaw ginnaaw bi ñu sant ba noppi nag ñu sant yàlla ci tool àllarba bi nga xam ne nii ca suñuy maam la woon ba ci suñuy baay ba tey jii ñun ñii tey ak ñu ànd ak suñu njaboot nekk ci àllarba nag doon lu am solo lool ci waxi mag ña ak waxi kilifa yi ci lu ñu fekkee ak lu ñu fekkewut ndax nee nañ àllarba Serigne Touba day képp ku ciy teew ku ne du bokk ak ka fa du teew ba ci gone gi nga xam ne nii sax ña ngi ko boot indi fa bokkut ak gone gañ fa bootu indi fa kon defe naa kon àllarba lu am solo la ba tax na kon ñu ma ci soññi sama bopp di ci soññi ndaw ñi nag ñu xam ne liggéeyu Serigne Touba lu rëy la rawatina toolu àllarba ndax Serigne Moustapha Bassirou mi nga xam ne nii mooy borom dëkk bi day fonkoon na ko fonk goo xam ne nii moo fi daan ñun ñëw ak suñuy baay nekk fekk ñun ñu ànd ak moom ci liggéey bi ba liggéey ba yegg kon tey bu ñu fi desee Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di kilifa yoonu murit kon dañoo war a sant yàlla bu baax a baax bi ñu fekkee loolu may soññ nag ndaw ñi nga xamante ni bi ñoo fi nekk nii ñu gën a góorgóorlu bu baax ci liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba nag mooy jël saw ñaq di ko jox ndax nit ki amul lenn loo xamante ni lu gën a foor ñaqal Serigne bi nag defe naa képp ku ko def ko ne doo ko rëccu ndax ñun ñii di wax ak yow de xam nañ ci lu bari ndax dañoo jaar ci daara yi tërbiyu ba suñu Serigne wàcc ñi kon defe naa ne kon luñ ci wax rek am na luñ ci xam ndax liggéey sëñ bi moo am tànk kanam moo amul tànk gannaaw kon nag may soññi ndaw ñi di soññi sama bopp képp koo xamante ni di soññi góor ak jigéen mag ak ndaw képp koo xamante ne bii liggéey sëriñ bi ñor na lépp lu ñu wootee ci liggéey sëriñ bi na nga ca fas yéene man te bu la ca kenn man te xam ne lépp lu fay def rek sa bopp nga koy defal ndax sëriñ Touba kat am na payam te bu lay fay bu ne da nga xeeb la nga defoon kon ñu war ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax noo ngi sant yàlla nag bu baax it mbooloo mi fi teew tey jii macha allah am nañ pas-pas lool takku nañ lool te yéene nañ liggéey it waaye liggéey bi ñu fi liggéeyal sëriñ Touba yàlla sëriñ Touba fay ci barke sëriñ Mountakha mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sant nañ bu baax a baax a baax suñu Moustapha yéen ñi nga xam ne nit yéen a ànd ak liggéey bi di ko saytu ngir yóbbu ko ci rajo loolu dañ leen ci sant bu baax a baax a baax ndax loolu ci liggéeyal sëriñ bi la bokk kon ñoo ngi sant bu baax di leen jaajëfal bu baax suñu xol sedd na guy liggéey bi daal moom macha allah lépp nuñ ko yaakaar ne demee nañ ko ñu kaw njort kon loolu ak sant yàlla bu baax a baax jërëjëf Isaaka. Sëriñ Moussa ñu ngi lay dellu ziar bu baax leen nekk ci bés bi